ba mu jeex tàkk du ko xool kon lakk alquran du solution. kon bokk ci seeni solution yi nga xam ne moom lañ tegoon ngir jullit yi yaafus ngir jullit yi bàyyi seen moomeel mooy fexe ba dootuñ teg alquran fañ ko war a teg, fexe ba yëg-yëg bi ñu war a am ci alquran mu ñu ñàkk ko, fexe ba ñoom ñu yiitewoo mbiri àdduna kese. kon loolu seeni liggéey la. kon nag nañ ko gën a bàyyee xel xam ne alquran mooy suñu wàll. képp koo xam ne jullit nga rawatina ngay taalibe na nga xam ne aw waar la woo xam ne sëñ bi moo ko fi bàyyi. lu metti metti war nga cee bay dara loo xam ne su ëllëgee da nga ko teg ci kanamu sëñ bi ne lii kat sa matt mi nga fa bàyyi woon muy alquran ci man lii laa ci liggéey. kon nag ñu bañ a guddal di jox Sëriñ Maxtaar ngir muy tàmbali waxtaan wi. asalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokk yi ginnaaw bi ñu santee suñu borom tabaaraka wa taala julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam delloo njukkal mawlaana cheikhul xadim radiallahu anhu wa nafaana bi barakati. ñu ngi jiital ci suñuy kàddu di ñaanal alxalifa cheikh muhammadinil muntaqa yi nga xam ne moo toog tey ci jataayub sëriñ bi suñu borom tabaaraka wa taala yàggal ko ci suñu kanam may ko ak wër ba lim bëgg a liggéeyal maam ya ak way jure yépp mu liggéey ko te ànd ko ak mbooleem ñun dongo yi. niñ ko koy ñaanale noonu lañ koy ñaanale mbooleem kilifa diine yi nekk ci réew mi yépp ak ñi nekk ci bitim réew. di sof ci ñaan googu suñu sang bu baax bi nga xam ne moo nekkal sëriñ boobu ci jataay bi di Cheikh Abdoul Aziz mu sëriñ Ammar Fall moom Cheikh Mouhamadul Lamine moom Cheikhul Xadim radiyallahu anhu. di jël nuyoo sang bi teg ko ci loxol kenn ci jëwriñu sëriñ bi nekk ko nag moom te mëneesu la wax ci sëriñ bi lu yàgg te tuddoo ko di Baye Mbàkke. ñu teg nuyoo bi ci loxol xalifaam bi nga xam ne moo fi nekk di Serigne Cheikh ñaan suñu borom tabaaraka wa taala woyefal yen bi nga xam ne ginnaaw bi ko way jur yi yenne ko moom lañu ko yenn. waaye nuyoo sëriñ boobu ñu koy jaarale ci suñu sang suñu sëriñ kook yaakaar naa jataay bii ak yu ni mel miin na ko lool. ngir bu yàggul rek ànd na ak ñun fii ci conférence ci daara ji di sëriñ Mbàkke Juuf ñu jaaree ko ci seen ab Baay Faal sëriñ Baay Mbàkke mu tegal ñu ko ci loxol kilifa yooyu. ñu nuyu bu baax itam ak a ziyaar sëriñ Fàllu Lay mi nga xam ne moo ko suñu ustaas Mbay Lum yaakaar naa jataay yi miin nañu leen ci daara ji ak lu génn daara ji. jamono ju nekk ñuy ànd ak ñun bépp activité boo xam ne ñu ngi koy amal ngir gën a suuxat njàngaleem sëriñ bi ak gën a yaatal li nga xam ne moo di toolab lislaam bi. ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax te di ko ziar di leen wàccal bu baax a wax ci seen wàccuwaay. di nuyu bu baax mbooleem way jur yi nga xam ne ñu ngi fi ci góor ak jigéen di jaarale seenam nuyoo ci ki nga xam ne mooy kilifa gox bi di délégué de quartier di sëriñ Abdou mi nga xam ne mboolem ñi fi teew moom mooy ki leen njaboote ndax mooy ki leen dalal. ñu ngi jël nuyoo waa gox bi yépp di ko teg ci loxoom di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mu may ko tawféex ba taxawaay bi mu war a taxawee ci gox bi mu taxawee ko na mu ko war a taxawee insha allah. ñuy sant suñu borom tabaaraka wa taala bu baax ci jataay bi nga xam ne amal nañu ko ci biir weer wi gën ci weer yi guddi gi gën ci guddi yi itam ñu am ndigalal dàkk ko ci fan yi ñu toll tembeti ñaar fukk yu mujj yi. yooyu yëpp nag di ay junju ak i barab yoo xam ne yu am solo la waaye itam yu am wàccuwaay la. kon jataay bi fi ñu ko amale barabu ñaan la te mooy weer wi guddi bés siñ ko amale itam ci bés yu mujj yi itam ci la guddi gu mag googu di laylatul xadr nekk ñu ngi ñaan suñu borom mu dajale ñu ak moom.
bu ko defee comme ni nga xam ne noonu la ko mbokk yi annoncé woon rek ñu ngi war a am waxtaan woo xam ne ñu ngi ko war a seq ak sëriñ Moustapha Mbacke Diouf mi nga xam ne yaakaar naa ne gox bii moom tund wi kenn dootu ko fi présenté ngir miin nañu kàddoom te itam gis nañ aw doxinam mu nekk responsable moral bu daara ji nga xam ne ci la ndey daara yi woote aw waxtaan wi nag war a porté wu ci thème bu am solo thème bi nga xam ne ci la waxtaan wi war a porté wu jàpp naa ne am na ak lëkkaloo ñi nga xam ne ñoo ko woote ndax dañu wax ne ndey daara yi ñoom ñoo woote kon ci biir loolu ñu ngi sàkk bu baax a baax mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi ci jataay bi ñu may ñu ak teewlu bu baax rawante ne tuut tànk yi ñu may ñu ak teewlu bu baax a baax ngir yëlle gi ñu dajale ñu mën koo amal ca nam gën a mucc ayib waaye bu amee sorx rek may na ni lañ ca bëggoon bu ñu ko amee duñ ko amee nañ ko bëggewul kon nag ñu ànd ak dal ñu xool ñoo xam ne danañuy taxawu tuut tànk yi pour ñu mën a wàññi coow li ñu xool ñoo xam ne danañu taxawu ñu xool ñoo xamante ni danañu mën a saytu xale yi ngir liggéey bi gën a mucc ayib ndey daara yi nag bi ñu wootee woo dëkkandoo yi ak sang si dañoo tànnoon benn thème boo xam ne mooy jigéen ak warteef yi nga xam ne moo ko war ci lislaam jigéen bu dee am na ay warteef yi ko war ci lislaam ndax am na ko walla amu ko bu dee am na ko yanda yooyu ko war nu mu ko ware su ko dee def nu mu ko war a defee yan taxawaay la ca war a am yooyu yëpp incha allah mooy yi nga xam ne moom lañu sang bi war a faram-fàcceel ndax ku ne xam na ne bu dee góor moom suñu borom tabaaraka wa taala daf koo togg jëf waaye togg googu mu ko togg jëf nga xam ne bu defee liñ ko war a def loo bu defee liñ ko def loo dafay am tuyaaba su ko bàyyee bees ko jéggalul mu am bakkaar ndax loolu am ci góor moo am ci jigéen loolu am ci góor bu ko defee am na luñ ko fa tegal loo xam ne mooy ak peyam su defee la mu war a def am na lu cay juddoo mu di pay ndax jigéen am na kon bu fekkee ne am na warteef su ko defee am na luñ ko cay fay yooyu yëpp ak yu ko nuru xëy na ay laaj la yoo xam ne incha allah sëriñ Moustapha Mbacke Diouf bu ñëwee moo ñu ciy andil ay leeral faram-fàcceel ñu ko kon luñ def lu teewlu sëriñ Moustapha Mbacke Diouf waaye balaa ñu koy jox kàddu gi dañuy jox sëriñ Xaadim Mbacke moom Cheikh Abdoul Aziz Mbacke moom moo ko war a tijjel li nga xam ne mooy jataay bi su noppee ñu daal di bàyyi sëriñ Moustapha ak kàddu gi. A'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Innaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa naziiran litu'minuu billahi
بكم ضرا وراد بكم نفعا بل كان الله بما تعملون خبيرا صدق الله العظيم. wax Cheikh Ahmadou Mountakha ne ko dama fas yéene liggéeyal la ci maag njaboot gi lu ñu formé ca daara ji ñu dem ci sa université bi ñu sof ko ca daara jooja yal nañ ci yàlla may tawfiq ak ndam di jàng alquran mokkal ko ci daara ji di jàng diine di jàng arab waaye di jàng làkki français langue français jàngalekat yaa ngi ni toog mu ñuy jàngale alquran ñuy jàngale français ñoo ngi ñaan yàlla borom bi subhanahu wa taala suñu borom may ñu ndimbal ak ñoom di nuyu Serigne Cheikh Abdoul Aziz Mbacké borom daara ji di daara Cheikh Mouhamadul Amin muy setub Cheikh Mouhamadul Amin jël ak njabootam gépp indi leen ci daara ji ñu ngi koy sagoo di suñu xarit di suñu wëllëre di suñu sëriñ Cheikh Abdoul Aziz Mbacké ku ko xam ñu ak moom ñoo ngi koy ñaanal yàlla subhaanahu wa taala yàlla di ko gën a may ndam rek muy gën di gudd fan di gën di wër liggéey bii ñu ànd ak moom liggéeyal Serigne Touba la ci waar wi yéen Serigne Touba di bay ci toolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla nañu ko yàlla àggaleel di nuyu njabootu Serigne Mbacké Diouf gi fi nekk xalifaam Serigne Cheikh Diouf nga xam ne moo wuutu moo toog tey ci boppu njabootu Serigne Mbacké Diouf moom Serigne Touba moo ci toog alxemes bi jiitu rek fanu gudd ak wër lañ koy ñaanal yàgg fi lool ànd ak Serigne Mbacké di xalifa suñu waajur wa suñu sëriñ ba suñu xarit ba suñu wëllëre wa suñu jëwrin wa ci Daaru Xuddus duñ ko fàtte mukk di Baye Tedd Diouf yàlla nañu ko yàlla fayal suñu kilifa woon goo xam ne duñu dugg dara luñ ko tàggu ba ci daara ji bañ koy samp ñu tàggu ko mu ñaanal ñu ci àndoon ak suñu waajur wa ci Daaru Xuddus ba ni ko sëñ Cheikh waxee moo tax mënuñ ko génn bu ñuy sant di gërëm luñ fa amee ak luñ fa tax Serigne Tedd Diouf lañ koy sant jàmbaare lislaam ku dëggu lool bëgg sëñ Tuubaa di taalibe moo tax ñu ne bés bii dañ ko jàppoon ne dañ ci fàttaleku di ci rendre hommage suñu yaay Paala Diouf bu wilaaya nekkoon suñu yaayu bopp bi xew-xew bi amee ñu toxal ko ne day gën a yaatu kon dañ ci rendre hommage suñu yaay Paala ak suñu yaay Soxna Njéeme waaye nag dañ ci ñaanal Serigne Tedd Diouf ba ñu xëyee ba léegi liñ fi jàng ci ay kaamil te ay tut tànk yoo xam ne amuñu fukki at yu teg wala seeni fukki at matut ñoom dong ñoom ñoo ko doon jàng ñu sell boole kook suñu bokk yi jiitu yépp ñu ñaanal leen loolu Serigne Cheikh ñu ngi leen koy seereel sëñ Mbacké ngeen jot leen ñu ko njaboot gi wax naa ko Baye Mbacké wax dëgg yàlla wuutu na leen ci yebal ngeen ko mu lépp lu fi war li ci ëpp taxawe na ci def ko ci seen kaddu ndax keroog sëñ Mbacké dafa discours bu am solo nee na sëñ Cheikh mooy seenam sëñ Cheikh mooy seenam sëñ Touba ñoom ñëpp ànd nañ topp ci ginnaawam noonu la yoonu sëñ Touba di doxe kon Cheikh Abdoul Aziz loolu lañ doon jiital di ñaanal suñu waajur yooyu le di leen ci taxaw ndax dañu waroon woote ay bés yoo xam ne même bu dul conférence di leen taxaw ndax suñuy waajur bopp lañ te liggéey nañ ci lislaam liggéey bu rëy Baye Tedd Diouf ku ko dégg xam ko xam nga ne liggéey na soxla wu doon benn daraja
nekkoon xalifa maam Mbàkke Diouf waaye woote wu doon ak taalif ab sëriñ woote wu doon mbooloo yitteem moo nekkoon liggéeyal Sëriñ Tuubaa moo tax ñu fayee ko lii ñun sañu ñoo bañ taxawalal ko bés bu mel ni jàngal ko ci ay kaamil sañu koo bañ ndax moom moo ko liggéey yal na yàlla fayal ñu ko di dalal bu baax suñu yaay soxna Nene ba bokkee danañ liir délégation bi maa ngi jël samay nuyoo teg ko ci loxo suñu xarit di kenn ci ndeye daara yi di soxna Adama Ba di suñu loxo ndajoor ku jàmbaare ci daara ji duma ci xuus ndeye daara yi danañ ci ñëw mu jëlal ma nuyoo yooyu séddaleel ma ko délégation bi soxna Nene bés bi moom lañu ko tuddee mooy marraine bi moom lañ ko tuddee loolu nag li ko waral mooy tuddewuñu ab politicien tuddewuñu ku ñuy séenu ci moom ab dërëm ustaas a ngi nii ak jàngalekat yi daara ji ku fi tawat léeg-léeg dañuy boole juróom fukki dongo dugal ko ci oto yóbbu ko mu hospitalisé leen dafa leen ay biteel sampa leen dafa leen ay garab ñu jëlaat taxi indiwaat leen te seeni waajur sox duñ ko yëg foo am sa doom ba at ma dellu si xam nga ne tawat na waaye soxna Nene mu ngi nii moom moo leen taxaw foofu Cheikh Abdou Aziz Serigne Cheikh ñaanale leen ñu ko loolu moo tax ñu darajaale ko bés bi soxna Nene ba soxna Adama dañu ne ñun alxuraan la ñuy liggéeyal jàngalekat yi sax buñ tawatee nañ ñëw soxna Adama su weer wu dee day yenu ay beñuwaaram ak i boolam def ko firi ba mu bëri mu ñëw séddale njaboot gi dongo yaa ngi nii xam nañ li may wax fu ñu seeni oto bi gaar rek ñu ne soxna Adama ñëw na mu ngoog soxna Nene lépp di ci seen dimbal kon bés bi yéen a ko moom loolu laa ci doon jiital di sant suñu mbokk yi fi nekk moo ci dee Cheikh Amadou Fadal lay mi jiite waajtaayu màggale tudd chef délégué de quartier Abdou Diouf yaakaar naa Serigne Moustapha Diop tafsir mu ngi ci yoon wi dana doy sëkk di nuyu sama mbokk presse bi nga xam ne ñoom laa bokkal liggéey bi muy ñi nekk ci rajo yi ñi nekk ci télé yi ñi nekk en ligne maa ngi leen di ziare Serigne Gora Diallo Darmanko TV ñu bokk fa di liggéey bu am solo mu nekk koo xam ne wax dëgg yàlla taxaw nañ nekkal fi it nekkit DTV kenn ku nekk kuy seetaan yaa ngi koy gis muy jëwriñ je di tasaare foofu liggéey boo am solo sëñ Gora ñu ngi lay séddale ñu ngi lay yóbbante suñuy nuyoo ci Serigne Mansour mi nga xam ne mooy kilifa gi ak soxna Faat Kiné mi ngi ko àndal soxna Faat Kiné moom it dafay ñëwee ñaar soxna Faat Kiné ñëwee na fii Darmanko TV waaye ñëwee na fii it Moubarak FM ba kàddu yi ñuy jàllale mu ngi en direct mën nañ ñëwaa njaaram ñëpp ñu ngi koy déglu maa ngi jàllale samay nuyoo ci Babacar Sall kilifa rajo bi di nuyu auditeurs yi nga xam ne it ñoom ñëpp ñu ngi topp waxtu bi Moubarak FM la 103.2 maa ngi jàllale samay nuyoo ci ñoom di leen sant di leen gërëm di nuyu it Serigne Moustapha Ndiaye ICAB FM bu Touba rajo Serigne Mamor moom it mu ngi koy jàllale di ko xam ne moom it taxawaay bi macha allah taxawaayam rafet na jóge fii ba Touba ba pare di ko jàllale ci internet bi ñu ngi koy ziare Moubarak TV moom it ñoom ñëpp ñu ngi fi kon daal suñu bokki presse bi mën nañ ne ñëpp ñëw nañ Oustaz Mbaye Loum Moubarak Bawal FM moom it mu ngi ñuy feggu ak ñun to jotaay yu mel ni fu mu jeexee lépp dañ koy tegaat ci rajo yi ngir nit ñi mën cee jëriñu maa ngi sant sama jàngalekati bopp yi nga xam ne liggéey bii luñ fi liggéey ñoom la alxuraan ku xam alxuraan dégg alxuraan diñ fi jàng nga xam ne jàngale nañ daara ji ci ñetti at rek ci la war a toll bu fekkee mot na ko wala muy door a mot te yàlla dogal na ñu am ñu wàcc am ñu mokkal loolu lépp di ndimbalal yàlla suñu borom subhanahu wa taala yaakaar naa loolu kenn ku ne xam na ne yombul ñoo ngi leen di ñaanal di leen jaajëfal bu baax a baax a baax tom bi ñu war a waxtaanee xam naa damay exposé rek damay gaaral ndax waxtu yi duñu ko may ndax bés bi dafa bari ay cër
ndeyi daara yi nga xam ne ñoo taxawu lii maa ngi koy wax soxna yi léegi dama taxaw gis baas bi fees dell bi ma geesoo léegi gis ñu bari dem mu mel ni li ëpp ci gone bi ñu taree jàpp nañ ne conférence su tari la dañ doon wari tuuti rek ci liggéeyu daara ji waaye liggéey baa ngi door a tàmbali waaye ñi jot a ñëw ba dem it ñu ngi leen di sant bu baax ndax ay dëkkandoo leen ay wajur lañ ñu ngi leen di sant bu baax soxna Kumba Njaay soxna Ndey Xadi seen liggéey bii ngeen taxawee ci turu ndey daara yëpp ànd koog ñoom soxna Adama ñoom soxna Satoog ñëpp ku lim juum ñu ngi leen di sant bu baax jataay bi ku dégg sa doom tariwul xamal ne du conférence dongo yi novembre lay doon ñun ak yéen la fii danañ ko woote fii incha allah ñett wala ñaari fan yoo xam ne tari rek lay doon jàng alquran ñu jàng li ñu mokkal wone ko niñ ko war a wone incha allahu te yàlla rek tax kon ku déggut sa doom tari xamal ne loolu mooy yëlla ji dañu am ñu nu tànnoon rek ne ñii nañ leen wuutu waaye soxna ndey daara yee ñoom ñoo woote bés bi ñun dañ leen di jàppale rek ñoom ñoo woote bés bi kon soxna Kumba soxna Ndey Xadi ñu leen di jaajëfal di leen sant bu baax tomb bi ñu war a waxtaane nag ma junj ci tuuti rek delluwaat kàddu gi mooy wareefu jigéen ci lislaam almaratu wa waajibatuha fil islaam di tomb bu am solo bu ñee jigéen ne góor ndax góor yi ñoo leen jaboote kenn ku ne xam ne nag jigéen yàlla buur bi subhaanahu wa taala mu ngi ko fàq ci góor suñu boroom ma waxoon ne dañ leen a bind ci benn bakkan boobu muy aadama ci la ñu génnee soxnaam sa di Hawa ca faaru càmmoñu ñu am ca ay góor aku jigéen ca jeexantal ba wa bassa minhuma rijalan kasira wa nisaa ñu génne ci wa góor aku jigéen kon lenn rek la yàlla am amaana bu am solo kóolute bu am ci doomu aadama ñun ñii yàlla daa am kóolute gu mu am ci ñun ba tax mu dénk ñu suuf ñun la yàlla dénk suuf kon faw dañoo war di toog di waxtaane jataay yu mel nii dénkuñu ko ngir fo wax na ko dénkuñu ko ngir caaxaan dañu ko dénk ngir ñu dundal loolu mooy lan malaaka yi dañoo yàlla dafa waxoon ne damay wàcce doomu aadama ci kaw suuf malaaka yi ne boo wàccee doomu aadama day yàq day tuur deret day rambaaj day rey nit du maanaam day soxorante di iñaanante te ñun malaaka duñ la may yow yàlla boo ñu wàccee ñun jaamu rek lañ lay def mu ne leen doomu aadama laay wàcce ci kaw suuf xooleen googu kóolute gi yàlla am doomu aadama wor yàlla borom subhaanahu wa taala ci yaakaar boobu la bokk yi lu jiitu loolu ba mu ñu tëree ca lu jiitu suñu juddu mooy roo yëpp ñoo maase yàlla daa waxoon ne ndax bu ma leen wàccee ci kaw suuf ndax da ngeen nangu ne maay seen boroom ndax fii may waxee nangu ngeen a maay seen boroom ñun ñëpp ñoo ko kay yàlla nangu nañ ne yow yàlla yaa ñu moom yow la ñuy jaamu doomu aadama war yàlla ci loola kon faw ñu toog jataay mel ni waxtaane loolu ngir kóolute googu yàlla amoon ci ñun ñu am luñ ci delloo bokki suñu boroom daldi defaat leneen ba malaaka bëggee wàccewu ko mu waxaat doomu aadama ne ko wax malaaka yi ne ko indi beneen cër ne kaay leen ngeen sujjóotal aadama ñee ñëw bëgg na wàcc yàlla wàcce kii ñu ne ko kaay leen tegaat ci sax ngeen ñëw yéen ñëpp ngeen sukk sujjóotal aadama jox ko cër aadama daal di ñëw malaaka yi daal di ñëw sujjóotal aadama iblis dong moo lànkoon ñii neen ca malaaka yi la waaye loolu weddees na ko ndax malaaka du mooy yàlla te iblis mooy na yàlla ñii nee nañ ca jinne ya la fa fasaxa jinne la waaye lu mu ci mën a doon daal moom iblis lànk na waaye la ca gën a doy waar mooy wa qulna ihbitu ba'dukum li ba'din aduwwun wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mataa'un ila hin suñu boroom ne comme loolu la daal ulama mufassiru nañu nee nan fa azalahuma shaytaan anha fa axrajahuma ma kaana fiihi yàlla daa jël aadama ne ko nag comme léegi loolu la demal nga gën a am beneen taraanga xooleen yàlla ni mu fonke doomu aadama
wàcce na ko ci kaw suuf malaaka bëggoon ko wax na malaaka kaay sujjóotal ko doyut mu daal di waxaat leen ne leen dem leen aljanna ngeen lekk lu leen neex bu leen bàyyi dara lekk leen lu leen neex ndeysaan tajri min tahtiha al anhar foo xam ne da ngay gis ndox mi di daw nii nga nekk ca kaw xiiwal ya déeg ba boo jëlee sa kaas loo tàng loo bëgg mu nekk ko boo doo yóotu ndax da ngay sonn amul ñandu amul dara bëgguñu dara tax loo soxla léegi mu fekk si la boo saa yoo bëggee regg da ngay regg boo bëggee lekk rek taxamte ko loo bëgg a taxamte ko rek da koy am doo sonn am bokk yi foofa mooy kër gu am solo gu baax ka moo tax suñu borom jëlaat aadama ne ko nekkal foofa yaag Hawa sa soxna lekk leen lu leen neex waaye fa azalahuma shaytaan anha iblis la ñëw neen déet yàlla nee na lekk leen garab yëpp ba mu des garab gii ngeen am lu ngeen di bàyyi déedéet boole leen lépp lekk dal di wax ay waxam riwaay yi dafa bëri mu fasiroo ne ku ne wax na waaye lu ci mën a am mooy ñëwaat na waaw fexe na ba jot li aadama ca garab ga ñu lekk kon ñoom mooy nañ ndigalal yàlla seen borom loolu moo ñu wàcc ci suuf waaye kon ba ni ñu nga aljanna yàlla wa qul nahbitu yàlla ne wàcc leen mu fasiroo nee na mooy yàlla daa ne aadama wàccal aadama wàcc ko suuf mu ne Hawa wàccal Hawa wàcc ma ne iblis demal nga gunge leen mooy wa qul nahbitu musiba am na aadama Hawa ak iblis ba ñu génne woon aljanna ñu boolewaat ñu ci suuf mu fasiru ne wa qul nahbitu mooy ñëpp nañ wàccandoo bu doon aadama ak Hawa dañoo wàcc lu bëri ñun danañ mën a mucc waaye iblis ba ñu tooñoon yàlla dañoo boole moo tax léeg-léeg ñu ne kërtum léeg-léeg nga gis ku nekk ci biir këram mbokk xarit ki nga di kërtum boo xam ne sëñ bi kenn du ko mën a lijjanti iblis moo ñëw fa azalahuma shaytaan ja rek moom la jaxase nit ku bokk ndey ak baay jaxase nit ak sëriñam jaxase nit ak soxnaam tas ab sëy tas ab diggante dàq nit ki ci entreprise teraanga jut ku doon am mu am ku mu dugal ci diggante bi ba mu xañ ko fa azalahuma shaytaan seytaan yi parce que moo wàcc ànd ak Adama ànd ak Hawa kon li ma bëgg a wax foofu mooy góor ak jigéen dañoo mas a ànd ca aljanna bopp bi leen iblis mooy loo bopp bi ñu wàccee ci kaw suuf iblis dong moo leen ñetteel yal nañu ci yàlla musal mucc ci nag yombut waaye yal nañu yàlla musal ci moom bokk yi foofa la góor ak jigéen ànde ba ñu tuub ci yàlla jéggal leen ñoom ñaar muy góor ak jigéen kon ñoom mënuñu qaala rabbana zalamna anfusana ñun ñaar wax nañ yow yàlla jéggal ñu tooñ nañ boo ñu jéggalut danañu perte yal nañu yàlla jéggal jigéen moomu nag mbokk yi moo tax mu taxawaay bu am solo na mu sëse woon ca Hawa responsabilité yooyu lañ ko gàcc ba léegi gàddaay gi njëkk am ci lislaam aw jigéen a nga ca woon daanaka fukki nit ak juróom-ñett wala ca la tolloon waaye jigéen lim bu bari ci ay jigéen ñu nga ca woon Ruqiya Musalma Layla ñu bare kon jigéen yàgg naa taxaw am na ku ñuy wax Zanira benn sahaaba bu jigéen woon boo xam ne gëm gi mu gëmoon yàlla moo taxoon dañ koy mbugal di ko mbugal ba mu gumba Abu Jahl la ko jàpp di ko duur di ko xiiti di ko rindi di ko riiti ba Zanira soxna su baax la dal di far gumba ndeysaan ngir ay mbugal ñu wax mu ne dinaa kenn mën da tee ma gëm diiney Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jigéen teewu ma am ngor googu Seydina Muhammad mii dinaa ko gunge dinaa ko jàppale dinaa ko bokk ñu ko Abu Jahlin di paase bëtam ya di ko riiti ba bët ya ne tamas mu gumba Zanira ndeysaan bu ko kenn rek Zanira wax nañ ne yemul foofa dañ koy mbugal ba mu gumba Abu Jahl ñëw naa ko xam nga ñoom Laata ak Uzza mooy ay statue yu ñu doon yet di ko yett nii ay xeer mu am ay tànk loolu moo nekkoon seeni yàlla ñu naan Laata Uzza Manaata Abu Jahl ñëw naa ko suñu yàlla yi de ñoo la def lii ne ko inna Laata wal Uzza faalata bika ma tarina Zanira sa gumbo gii suñu yàlla yee la ko def suñu yàlla yi Laata ak Uzza baax na rek nekk fi di wedd suñu yàlla yi rek ndeysaan mu ngi wax gisut sax moom Zanira mu gëmm ba tamit naan wa ma tadri Laata wal Uzza man yaabuduha man la yaabuduha Abu Jahlin gisuma sax li nga waaye yow yaa soof Laata ak Uzza dañoo mënal seen bopp dara man yàlla mi yàlla Seydina sallallahu alayhi wasallam di wooteel moom la gëm jigéen ñi na ngeen ci bàyyi xel bu baax taxawaay bu am solo taxoon ne man lii
haza amrun min as-samaa'i lii ci yàlla la jóge ci yàlla la jóge gëm naa ci yàlla boobu subhanahu wa taala bokki kon jigéen ma ne jigéen taxawaay bu am solo la war a taxaw ci lislaam jigéen moom mu nag mu am ay warteef yu ko war ci lislaam dama koy tënk rek résumé muy diggam ak boroomam subhanahu wa taala mu war koo xam jaamu ko laaya yi wàcc di digle jaamu yàlla li muy digal góor ñi laaya jo dégg muy wax yaa ayyuhal lazina amanu la wala kum mën di waxal jigéen ñi lay waxal góor ñi ak jigéen ñi la ko boole bu indiwaatee jeneen aaya nag jukkiwaat ko jox ko jigéen ñi mooy jigéen ñi kon seen cër gën naa bëri boole na la nag laaya ay góor ñi ay laaya dellusiwaat ci ay laaya yoo xam ne ne ñii ku leen formé ñu dem mu beral leen ay laaya yooyu dina am yu ma ci jukki boo tax yow sama yaay yow sama rak soxna si ku baax Cheikhul Xadim radiyallahu anhu nee na li war a njëkk ci yow mooy waxuñ la dem xëy mars waxuñ la bokk ca natt ya waxuñ la am njaboot gu tekki waxuñ la di jaagar dem di ñëw li la war a njëkk mooy gëm yàlla buur bi subhanahu wa taala awwalu ma awjabahu rahmanu qatan ala almukallafi al iman iman boobu mooy lan mooy nga am tawxiid xam yàlla suñu boroom subhanahu wa taala gëm yàlla dafa am ay ponk buñ la laajee nga di ab julit lan mooy ponk yi gëm yàlla nga ne man de ab murit laa yi ñuy wax rek man de tijaan laa man de yàgg na man de julit laa bu fekkee yow ki leen wax dañ ne ñoo la juddule mënoo ñoo waar da ngay déglu mu wax la nee na la dafa am juróom benni ponk yoo xam ne nii boo ko gànnaayoowut góor ak jigéen ñoo ko yemle boo ko gànnaayoowut doo ab jullit to ku ñu wax doo ab jullit da nga mer ndax bu ñu ne doo murit doo tijaan doo xaadir da ngay mer te yooyu mënoo cee nekk benn te nekku ab jullit Cheikh Moustapha waa Migrant FM it Moustapha Diaw suñu xarit moom it mu ngi ci jataay bi wax nañ ma ne délégation Pape Fall dëgg ma wóor mu ngi fi sëñ Moustapha mu ngi noonu ci ginnaaw ak ñoom seen sondey seen lim nañ ko fi léegi kon waa Migrant FM ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm kon gëm yàlla gëm yonent bi da nga war a gëm yàlla gëm yonent bi gëm malaaka yi gëm téere yi gëm allaaxira gëm dogal mooy lu xew lu mun naqare yàlla la lu xew lu mun neex yàlla la ku ne war na koo xam tey buñ la waxoon ne soxna si yow nga war a gëm malaaka yi de xam leen da nga ko naan luy malaaka jigéen ñi ma malaaka yi ñaari malaaka yi lañ xam wala benn malaaka bii lañ xam te man malaaka moom xool naa ko ci téere yi ba sonn mënuma koo gis mooy Abdou Jàmbar xaw ma ñu naan ñaari malaaka yi ne cëpp ci sa ruum Abdou Jàmbar xaw ma malaaka moom yàgg naa koo dégg ñu koy wax ci tamxarit gone yi da ko wax yaay jàngal ko gone yi waaye ba léegi Abdou Jàmbar xaw ma fan la bokk ci limu malaaka yi Abdou Jàmbar jigéen yi koo ci laaj malaaka yi neex dañ naan Abdou Jàmbar bu dee Abdou Jàmbar dong nga xam ci malaaka yi gëm leen mbokk yi war ngaa seetaat sa diine kon da nga war a gëm malaaka yi am gëm ci ñoom mooy am na ñaari malaaka yu nekk sa ndejoor càmmoñ ak ndejoor lu baax ki yey bind lu safaan ba liggéey bind boo gëmee loolu doo tooñ kenn doo tooñ yàlla sa borom doo tooñ sa nawle ñaari malaaka wa ma yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atidun loolu ku nekk war na cee bàyyi xel waaye wax lu la neex def lu la neex mbokk yi doo dem fu la neex wax lu la neex def lu la neex mënoo dem fu la neex te jigéen ñi ñu bari bu seen ëpp say neexee seen kër baay neex lu leen neex wax lu leen neex def mel ni duñu xotti suuf dugal leen ci kon gëm yàlla buur bi subhaanahu wa taala ci la bokk diine ñetti xaaj yooyu la da ngay gëm yàlla am lislaam am ihsaan lislaam mooy julli ak woor azaka aj boo ko mënee ak li nga xam ne tudd yaari baati seede yi rafetal nag mooy
ngay jaamu yàlla mel ni yaa ngi jàkkaarloog moom. bu loolu jàllee nag ndax yàlla moom dama koy faral di wax saa su nekk boo gëmul yàlla bu feebar ñëwee wala tawat soxna ne xam na li ñuy wax. léeg-léeg ñu yor malade boo xam ne sëriñ si ku nekk dana def du ca mën dara, ku nekk yónnee dara, xaatim yaasin kaamil ya ñaan nga fu nekk ñu dugg fa. ñu del siwaat ndeysaan wax soxna si lu xew. soxna si def ay zoyem lu mu def rajo analyse échographie scanner ñu ne gisuñ dara, du ñu gis dara parce que am na koo xam ne ñëw na teg ab appareil am te appareil boobu mu teg am na lu mu dugal ci biir te faw mu yóbbu la mu soxla muy wa qaabili arwaahi alxalaa'iq asraila yàlla moom la Sëriñ Tuubaa di jàngale ca sindi di kenn mënu ca dara. moo tax ñoom sax ne day dem ba yàgg ñun est-ce que dañu échec est-ce que dañu échoué déedéet ay jàmbaar ngeen jàmbaar ja moo ñëw kenn mënu ci dara. bu bakkan ba waddee nag wala bu demee bay waaja ki ñëpp dañ naan tudd leen yàlla ay fàtte woon nañ yàlla moom yàlla gëjoon nga koo tudd lu yàgg ba nga nekkee ci jàmm tuddatoo ko waaye boo sonnee tudd leen yàlla ci yàlla. bu demee ba mu faatu ñu ne yàlla day def na lëgën def na ci lëgën laa ilaha illallah door a delluwaat ci yàlla. damay wax ne bu ñu jaaxlee bu ñu feebarlee bu ñu deelee ci ñett yooyu ci la ñuy woo yàlla. kon mën nga am at wala ñetti at wala ko ëpp fàtte yàlla sa boroom boo wëññee point yooyu defoo fi luy dugal àjjana nag kon waaw da ngay am yaakaar rek nag waaye defoo fi luy dugal àjjana. kon jigéen na xam ne mooy responsable mag bi ci loolu ndax mooy ki nga xam ne lépp ci moom la njëkk. bu ko defee nga fexe yow soxna si nga jàng say faratay jëmm julli ak li ca aju lu ko jiitu sax laab na nga xam ak laab ak la ca aju. tey boo dee jullit ñu jàpp loola mënoo jàpp cangaayal farata mënu ko léeg-léeg dang ndeysaan nit dana la woo nga dajeeg nit wala mu wala téléphone ne la oustaz waxtaan woowu ngeen def di jàngale sangu farata day dimbale ngeen ñu de man de neexut ba neexut waaye mosuma xam ni ñuy sangoo farata te mën naa am juróom fukki at te loolu li ëpp ci jigéen te ñëpp ne nañ ay jullit lañ yemu fa bu sa boroom kër jógee ngay tënj juróom fukki at mën nga ko am wala lu ko ëpp ñu lay jàngal ni ñuy jàppe ak ni ñuy sangoo farata. fi ne nii ñun dañoo wax ba sonn mais dama wax ne jigéen ñi xeexal leen ko seen bopp bu tënj amatee soxna yi ñëw di digal jigéen ñi sama maam yu màggat yooyu nañu leen wax ñu sori leen lu dangereux la ndax mboolem protocole yi ñuy teg yi ci ëpp dafa juuyoo ak protocole l'islam. doo julli waxtu dañ la koy aaye doo jàpp njàpp mu àgg dañ la koy aaye ajjuma ba ajjuma ngay sangu gis nga booy génn dem di am gone gu ndaw wala ku topp sa kaw naan doot di la gunge ne faw ma du gunge la wala benn maire bu ànd la gunge jox la paaka nga téye paaka bi gis nga neen paaka bi moom mooy ngay gànnaay ba malaaka bi ñëw du la mënal dara ki lay gunge mooy bu sa borom kër di ñëw du la mën a yóbbuwaat du la mën a yóbbaale def la ni sa borom kër. moo tax tënj lu doy waar la léegi na nga dem ba foofu nag ñu lay jàngal Ixlaas xul wallaahu ahad pour nga mokkal ko jàngale Faatiha indi la sijaada ndax mosoo julli jàngale nooy jàppe soxna soosee nga xam ne xamu dara ci diine mooy def ay protocole di wax to fasalu ahla dikri in kuntum la taalamun. alxuraan nee na looy def ci mbirum suñu borom laajal ñooñ diine bu laaj ko xamul lu ca aadal laal nag ci loo xam ne maslaha la ngir gunge leen ngir nekk ak ñoom ba mitit wi dal loola dara ayu ca waaye lu jëm ci wàllu diine moom nañuy fexe ñooñu buñ ko nañuy sore day leen laaj ñooñ diine tënj diine moo ko santaane. loolu nag li ko war a mooy jigéen ñi dañoo jàngul seen diine moo tax bu ndeysaan lee da nga dégg ko ne man de dama xamul nangami Ixlaas laay def nangam am na ñu ma koy laaj ma ne leen déedéet Ixlaas bokk ci ñu ne ma
doo wut kurus gu bees ma ne ko déedéet doo wut kurus gu bees ñu ne ma lixlaas yi nga def ma ne déedéet lixlaas bokku ci doo xëy jàng lixlaas ma ne mukk loolu bokku ci tey bokku ci de xam nga li am solo mooy ab jullit saa yu xëyee war nay jàng alxuraan war naa jàpp bu dee jigéen war naa muur ay awraam bu amee ku jiitu ji nag ñaan ko baax gu mu am na ko ñaanal lixlaas nag dañ ne ñetti ab kaamil la moo tax ñu ciy wax yu bari ngir mukk waaye buñ ko def aada joo xam dañ naan faw daal lixlaas yi ak yeneen kon da ngaa war a xam say farata yow ku jigéen ki xam boo demee ci imaamul Awfi dafa wax ne boo jullee wala nga jàpp ñu laaj la farata yeeg sunna yi xàmme woo ko nee naan sax dañuy seetaat dañ naan yow daal da ngay su kërëb waaye kenn du la nangul sa jaamu yàlla am ñu ne imaam Awfi day xuppe am ñu ne déedéet bu xuppee it mënees na cee jàpp ndax ku nekk ci jigéen ñi sol nga ci sa bopp bi loo xamante nii loo xam ne boo ca sonnoon boo ko defoon ci alxuraan def ko ci xam-xam da nga ko xam xooleen tey xaalis bii ñu jël di ko def ci ndeyale yi di ko def ci bàjjanale yeeg magale léegi magale moom yàgg da juddu barki démb la juddu dañ doon wax ndeyale baayale ba ñu leen nijaayale magale xaritale safale ki la saf lu ne sax am na ma xeetu kii bu nekk dugal nañ ko ci barki démboo maa ngi waxtaan neen ma léegi ñu ne ma ndeyale sax léegi jamono ji bu naqareet maanaam dañ la naan da ngay joxe da ngay ko xam ne 100 000 lay joxe wala 125 000 ñu ne ko yow kii mu ne waaw lii moom du dara moom lii raxasu la rek am raxasu man loolu yàgguma ko xam barki dem lañ ko dugal sama nopp bi ñu ne ma raxasu 125 000 say cheikh 125 000 150 000 nga joxe ne raxasu ñooñu de kii di teg rek ñuy wane ne ndeysaan nga ne da nga maanaam njaag nga ñëw di joxe rek ñaan ñu ne yow de nag jamono neexut ma woon ngaa kii lii daa bëri mu ne lii moom raxasu la rek raxasu la booy dem sa daan kaay leen yow ma sa am mu yóbbu raxasu ma parce que xam nga jamono dafa naqari da ngay lijjanti 300 000 ñoo jox 400 000 amatuñ ko boo lijjantee ba sonn nga dem lijjanti saw 100 000 dal li ko defee kenn wax ne yow daal comme kii yow daal boo demee daal tuddee comme raxasu rek da nga naan raxasu ko defee nga ne waaw kaay leen gunge ma dama yóbbu samam raxasu di sagal sa bopp te yoroo dërëm fu nekk da nga faa leb nga dugal fu nekk bu ñu la joxee 5000 nee nañ ma 5000 moo koy gar 5000 50 000 moo koy gar waaw wax leen waaw waaw ngoog loolu démb lañ ma ko wax démb maanaam boo joxee junni fi ne ku la jox junni sëñ Moxtaar 50 000 ngay gar joxuñ la junni ngir da ngaa nekk imaam wala 50 000 la koy gar nga war a joxe ku ma jox junni ci saw xew 1000 francs laa lay jox 50 000 moo koy gar man kon ñi jox 50 000 lu ñuy def kon man damay gis ñu jox fukki junni mathématiciens yi calculer loolu fukki junni damay gis ku ñu jox fukki junni teg ko ñii yëkkati ñaar fukki junni jox leen bu dee 5000 bu nekk fukki junnee koy gar da nga gar ba sonn loolu nag boo ko jëloon tey nga fexe ut ku la ciy jàngal nga xam sa diine waa sifo da nga ne le Oustaz Mohamed Fall ak ñi ma àndal fi ni nii am nañ ay cours yoo xam ne dañuy jàngal ñi xamul seen diine ñi jàng français danañ leen di jàngal ci diir bu gàtt weer ñaari weer ñetti weer nga àgg niveau yu bari ay semaine nga mën a lire ñu nga nele ñu ngi ko tàmbale woon ci ñi jàng français am nañ conférence bu ñu war a amal suba fële ca mairie ñun ak ñoom ñoo koy ànd bu ko defee yemu ca ñi nga xam ne mënuñoo lire français it fexe nañ bu am fu ñu di dugal ñoom it semaine nangami semaine bu ñu ko amee ñoom it danañ mën a lire alxuraan top 5000 doo ngay fay par weer li ngay gar fii li ngay gar ak li ngay raxasoo boo ko joxee ñoom oustaz ñu raxasoo ko wax dëgg yàlla ak moom nga xam sa diine boo ko ñëwee def ko ca daara ya ak ca jàkka ya wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajidu inda allah lu waay jiital sa àllaax rek sa bàmmeel da nga ko ca fekk kon lu waay di garati wala nga koy raxasoo joxal ma ko sëñ Fallou lay mële mu defal ma ko ciment indil ma ko ca daara ji waaw loolu boo ko defee wala nga yóbbu ko ca jeneen daara wala nga yóbbu ko feneen wala nga gis ku néew doole nga jox ko billaahi ëllëg yawmal xiyaamatul akbar jàmm rek ngay am kon
lu jiitu mooy xamal say farata xam attey laab ni ñuy sangoo farata ni ñuy jàppee ni ñuy tiime tey boo tëraloon fii nga leen tey da ndox amut acca kaay leen soxna yi tiim leen tiim leen dana doy waar ab jullit bu mën da tiim c'est-à-dire yii li tax ma koy tudd dama bëgg bu ma ko tuddee boo fi jógee nga rëccu waaw jigéen ñu ne man di wax dëgg yàlla mën naa jàpp waaye mënumaa tiim te sam njàpp sax buñ ko vérifié dala ñu ne gis naa koo xam ne ci daara ji la nekk waajuram da doon jàpp ba mu galax ne koo rek dal di raxas loxo mu ne ko yaay sël mu woo mu ne ko rël mbéj mu daane ci suuf du noonu di jàngaloo nga sa doom dimbale na la santal yàlla fi nii xone yi fi waat mokkal alxuraan ak ñi fi wàcc alxuraan ji ñu fi jàng kuy seetaan télé yi dégg li ñu jàng nga xam ne alxuraan ju wër lañ jàng toj ci kanam tuuti dana am ñeneen ñu jàngaat àggale jataay bi nga xam ne ñii alxuraan ju wër lañ jàng kon yow santal yàlla waaye nag demal nga daw nga jàng munoo mokkal alxuraan waaye war ngaa mën a xam sa diine ku xamul sa diine boo léegi yomal xiyam da nga ko layoo ak sa borom subhanahu wa taala loolu it ñu bàyyi ci xel bu baax a baax mbokk yi sàkku xam-xam yonent bi nee na farata la ci jullit bu góor ak jullit bu jigéen farata la ci jullit bu góor ak jullit bu jigéen inna anzalna ilayka alkitaba dhikra inna anzalna ilayka dhikra litubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatadhakkarun suñu borom nee na dañoo wàcc alquran Seydina Muhammad lu la ngir nga leeral ko nit ñi litubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim dañoo bëgg alquran ji nga leeral nit ñi li ñu wàcc ci ñoom kon alquran ji ci ñun lañu ko wàcce yonent bi daa ñëw ngir leeralal ñu ko léegi boo ci yorul dara tey kon yow mission bi yonent bi doon dox war koo dox ci yow lu xew yonent bi écoute yow yaa am problème litubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim ngir nga leeral nit ñi li ñu wàcc ci ñoom man laaye ji toujours dama koy souligner ma nuzila ilayhim mooy ndekete kon yonent bi alxuraan ji daa ñëw ngir leeral ñu mu ne ko alxuraan ji mu ne ma nuzila ilayhim alxuraan jin wàcce ci ñoom kon ku nekk na dégg na xam ne alxuraan ji dem teem ñu wax nga sa xel dem ci ustaas wala sa xel dem ci Cheikh Abdoul Aziz Mbacké déedéet du loolu bul sa xel dem foofu sa xel dem ci sëñ Cheikh déedéet maanaam alxuraan ji yàlla da ko yan sallallahu alayhi wasallam daa ñëw ngir leeral nit ñi li ñu wàcce ci ñoom boo duggee ci bàmmeel nag ñu ne li ñu wàcce woon ci yow ci yeew noonu ngeen def ak moom nga ne xaw ma ci dara loola moom yaak malaaka mi la bon ngir tënk rek waxtu wi ñu may wax ne kii na ma jeexale ci jigéen ba mu waree jaamu yàlla boroomam da koo war loolu yóbbaale ko mooy xamal ne ba sa ngi ñëw ñu laxas la dugal la ci bàmmeel amul nag lay gars yi day ñëw di seere yow xam nga li nga jëfoon yàlla xam na kon ku nekk na nga góorgóorlu sa digg ak sa borom gis nga xew yi lekk ak naan sa borom kër yor na lii yorut lee tekki ga fi mu nii ki nekk ki dëkk ci mbaar meek ka dëkk ca immeuble ba ñëpp xam nga kan moo dàqale kër xam nga kan moo dàqale dund mooy ki am ngërëmal yàlla ndax bu ëllëgee aljana ca kaw lañ koy séenu ca kaw ajjana lay nekk mun ngaa dëkk ci kër gi dàq fii bu ëllëgee yomal xiyaamatul akbar doo jege sax doo dégg sax aljana suñu mag ñi ut noonu dara ci ay mbaar lañ nekkoon ci ay baraag lañ dëkkoon xoolal Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu li mu fi liggéey xoolal njaareem bi fukki at ak juróom xoolal diggam ak tubaab bi lu nekk daj na ko lu xew nu mu def dëkku dun dëkkuwaay bu dëkk bu baax beneen bi it lekku doon lekk gu ñu yéem yoru doon loo xamante nii day maanaam da yor ay milliards wala ay nangam waaye xoolal ngërëmal yàlla li mu am tey loolu rek moo am solo boo demee Tiwaawoon Seydi El Hadji Malick radiyallaahu anhu ak mbooleem ñu aju ci moom kun ci tudd rek da ngay lu tax parce que moom mii ci diw la bokk moom ci diw la bokk te loolu la ko war mooy la seen maam ya liggéeyal kon loolu ñu bàyyi ci xel benn bi ci topp mooy jigéen na bàyyi xel ne bu nekkee ci néegub sëyam li muy jaamu yàlla lépp bu amul ngërëmal boroom këram jaamu yàlla yi ma tuddoon benn ci duñ ko nangu julli ya koor ya jàng alxuraan yaag sa lépp bu fekkee ne yaag sa boroom kër mel ni dawkat ak muus fi ne am na ñoo xam ne ñoo seeni boroom kër mel ni dawkat ak muus
mu metti lool day waar lool léeg-léeg nga teg ko laaj ko loo xam ne amu ko yoru ko nga laaj ko ko léeg-léeg nga gis kuy dépensé 30 000 wala lu ko ëpp nga gis ne yow loola nga war dépensé koo xam ne day sensé ay plat toujours nga gis ne yow loola nga war def fa yunfiq su saatin min saati suñu borom ne kenn ku nekk la nga am moom ngay demee marché kon ku nekk na nga jàpp sa borom kër li mu yor ñaar dërëm yi mu yor mooy ay milliards baraag bi mu dëkk jàppal ne mooy ay immeuble ci yow lu toll na mu am sagale ko lu toll noone waaye boo koy sonal mu koy yëg da koy indil ay jafe-jafe ñu ci bari dañuy perdre réseau dañuy jaxasoo ngir lan ngir jafe-jafe yu ñu am ci seeni biiri kër jigéen ñu ci bari wax dëgg taxawootu wuñ seeni borom kër nañu war a taxawoo nañ leen war a taxawoo yéen bi sallallahu alayhi wasallam biñ ko laajee ne ko ban jigéen moo gën ci jigéen ñi mu ne mooy jigéen yi nga xam ne bu ko boroom këram gisee day bég xam nga jigéen ñi te loolu ñu ci bari bu ñu soloo ba solo ba ne jugg sol yére yu fort daanaka 200 000 ou 300 000 def ko ay takkaay ak lépp bu ñu génnee ca biti lañ jëm ca biti ca xew wa fa lañ jëm di gunge seen moroom waaye seen borom kër moom fas yéenu ñoo toog ak moom xanaa sol ay waal ak i xartum seen xartum yeeg seen waal yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jigéen gi gën ci jigéen ñi mooy jigéen gi nga xam ne borom këram bu ko xoolee day kontaan yére ya ngay demee marché yére ya ngay demee marché yére ya ngay waase jën ya ngay demee waaña am na ci ñoo xam ne léegi sax dañuy jël seen lu mel ni sarbet dal di koy taraxlaayu di defanteeg yow nag ñuy joorante ok ci koo xam ne mooy sa sëriñ du sa nawle xayru nisaa'i qaalat alladi tasuruhu iza nadar soo ko xoolee rek ki gën ci jigéen moo xam ne bu ko borom këram xoolee ndeysaan day muñ day sol gu rafet gëtt lu neex toog ak moom ñuy waxtaan mu koy may jàmm ndeysaan mu koy laaj xelam ubbiku bu bëggee jaamu yàlla ñu ànd jaamu yàlla muy naafila mu topp ci ginnaawam bu guddee waaye jàpp nañ ne sa borom kër bu jógee gudd jaamu yàlla goo gis sa borom kër def bu dee bu jàppee nga mën a jàpp demal jàpp lu baax loo gis muy defal àjjana ngeen jëm di te mënoo fexe ba mu bokkaale la déedéet da ngay def muy def ngeen bokkaat place bu ngeen bokkee bëgg bokk place ëllëg nag yow borom kër looy def ci lu baax waxal soxna si lu sa borom kër def ci lu baax bu mu la ci ëppale waaye jàpp ne moom kon boobaa day keneen ay nekk soxnaam di kon yow doo nekk soxnaam di kon parce que feneen ngay dëkk boobaa moo tax mu ne beneen ba mooy wa tuti'uhu idha amara bu diglee it jigéen ñi gën jigéen lay wax de bu diglee nga def naam buy digle nga def xam ne ñoo xam ne moom waxuma digle mais seeni borom kër lu ñu xam ne loolu naqari na leen bu ñu xamee ne lii mu sol tey neexut borom këram insha allah dana ko sol une semaine dana ko sol wax joo xam ne boo ko waxee du ko neex wax jooju moom ngay xel di gaaruwaale léeg-léeg nga mbéj sa gone ne ko rël mbéj am loo ko wax te moom nga ci jublu xam ngeen li may wax mu ne boo diglee maanaam wa tuti'uhu idha amar maanaam saa yoo su toppee maanaam bu diglee rek mu topp waaye wala tuxaalifu fi nafsi du ko wuuteeg moom mukk lépp lu mu siblaax du ko bañ lu mu bëgg rek moom la bëgg kan ci jigéen yi moo mën a dogu ne man saa yu su nekk sama borom kër mu ngi bëgg ci man mu ngi kontaan ci man lu mu bëgg naa ko lu mu bañ naa ko yombul de boo ci nekkul sa xel bu mu dal bokki naa ko tënk fii damay bañ a xaabaabal to ñi ci am ab cër bëy ñoo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di ñaan yàlla mu defal ñu tawféex di sant bu baax bokki ñu dab ci jataay bi ñëpp ñu ngi leen di sant soxna neen ne jataay baa ngoog yéen a ko moom suñu kilifa yi di Serigne Cheikh Serigne Mbacké ñu ci fàttaliku seen waajur wa sëñ soxna Pala Diouf yaa tedd Baye Tedd Diouf yaakaar naa ne ku ne xam na ko Baye Tedd sëñ Tedd ku ne xam na ko ñu ko ci fàttale ko baax ngeen doole ko ñaan suñu yaay njéemi ñoo ngi ñaan yàlla defal ñu tawféex di leen tàllalit loxo ndey daara yi ngeen jàppale leen bu baax wax dëgg yàlla ay jàmbaalan liggéey bii nag dañ ci liggéeyal lislaam bëgg doomi jullit yi mokkal alxuraan xam seen diine jàng làkk bi ñuy jàng ci réew mi diplôme buñ ci am ñu am ko loolu lañ soxla sama sëriñ ba sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma dafa waxoon ne xam-xam xaw ma bokku ci moo tax daara ji ñu bëgg lépp kon Soxna Astou ñu ngi lay ziyaara bu baax madame Diouf
mu teewal fii waa école Touba Ndiarème ñëpp ñu bokk di liggéey foofa ñu ngi koy ziare di ziare ñëpp den xamal ne ñii di jàngal gone yi ñu mokkal alxuraan kenn amul seen fay nee nañ alxuraan bu ko ñëpp mokkalee maanaam bu ko ñenn ñi mokkalee yàlla day fay ñëpp mais bu ko kenn mokkalee ci kaw suuf yàlla day mbugal ñëpp waaw loolu fardu kifaaya la mokkal gi warut ñëpp mais bu ko ñenn mokkalee yàlla day fay ñëpp bu fekkee ne kenn mokkalu ko nag yàlla day boole mbugal ñëpp yonent bi wax na ko ci hadis sëñ Tuubaa tekkil nañu ko ca Masaalikul Jinaan loolu nag kon mooy nañu fexe suñ doom yi mokk alxuraan gone gi wax na ko léegi ne sëñ Tuubaa nee na am sa doom mu toll ci mokkal alxuraan te mokkalu ko fexew ba mokkal ko nee na dara jëru ko ci kaw suuf jàng métier jëru ko ami diplôme jëru ko wërsëg jëru ko uuti taaxi kaw jëru ko dara te mën ngaa mokkal alxuraan ba pare te ku mokkal alxuraan boo paree yaay ëppi diplôme ndax alxuraan bu xësee dugg ci dënn jeexal ñun nag ñu ngi sant yàlla bu baax daara ji ban ko tàmbalee gone yi yem ci sax di dal ñu leen di sax tey nag gone yi ñu formé woon ci daara ji ñu tàmbali ci 2 at ñoom ñooy naafila kaamil kon maa ngi wax alhamdulillahi rabbil alamin di sant yàlla boobu subhanahu wa taala asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.